kay comme ni ma la ko waxee rek gis nga ginnaaw bi assemblée nationale ubbee woon seen commission d'enquête parlementaire boobule ndax ñaari juge yi ñu waxoon ni dañ leen corrompre ñoom ñaar nag kii di Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye ñoom nag dañoo daal di porter plainte jébbal ko procureur looloo tax procureur daal di ubbi ab information judiciaire daal di saisir ki nga xamante ne ni moo di doyen des juges. ci loolu nag la ñu ne est-ce que commission bi ñu tëraloon te fas yéene ko amal du jaaree naax saay ndax bu juge xasee def plainte rek loolu lépp dañ koy daal di tàbbal géej ñu dégg ci yeneen yoo xamante ne ni comme par exemple audio bi ñu doon wax dafa fuité te maire Waré Sarr waxoon ko ne lii nga xamante ne ni moo di seeni pexe yu ñu laloon la rek ngir rek seen candidat bi di Karim Meïssa Wade ñu fexe nu ñu def ba dugalaat ko ci élection yi looloo jur li Omar tey mbir mi daal fi ñu toll nii sénégalais yi sax dañu jàpp ni lii est-ce que du yabeel parce que mënuñu jàpp ab date boo xamante ne nii gars yi dañuy toog ci suuf di def seeni pexe pour ñu mën a ajani ndoolu ndax benn nit ba waral tey jii nii juge bi daal di porter plainte ba procureur daal di ubbi ab information judiciaire. waaw maa jigéen xam ne Macky Sall. bi mu ne du def 3e mandat. bokkoon ci ñu bari ñu jàppoon ni waxaat sax ci moom di wax ci moom sax duñ ko bëgg ndax comme moom day dem. yomb naa muñal man baat boobu dama ko doon wax maanaam Macky yomb naa muñal. wallaay mais tey dama koy gën a mere wax ji ngay wax ci moom du question da ngay wax pour dara mais maanaam jamono bu dee dox da nga koy gën di mere ci fu ñu yóbbu. mooy politiciens yi di waa PDS mën nañ di def seen i tappale yooyu ñoom la parce que amuñu benn responsabilité ci réew mi. parti politique la ab association képp la seen candidat ñàkk a bokk ñu taxaw di ko jooy mën nañ ko jooyee fu mu leen neexee mais di leen ci jàppale ci seen tappale bu yóbbee réew mi lii tey jii mi PDS di Macky Sall dañu war a jéggulu baalu ñu àq ne tooñ nañ sénégalais yi parce que lu tax tooñ nañ sénégalais yi bu loi bi génnee ji nga réew man dama yàgg gëm leen mooy kenn du ko yor ci bakkan ak ay bëgg-bëgg ak ay yëg-yëg réew da nga koy yor rek ci ay loi ak ay règlement bi ne dañuy dem commission d'enquête parlementaire ñi xam ñëpp waxoon na ni commission d'enquête parlementaire wul tax ñu reporter élection ñi xam ñëpp te dëggu te ñeme ko nag te jaay ñu seen xalima jaay ñu seen làmmiñ kenn mi journaliste ku mëntu doon parce que am na journaliste yu ko doon défendre même ñoom dañoo war a jéggalu sénégalais yi journaliste nekkoon ci plateau yi di tappale naan doonoo ibbi commission d'enquête parlementaire il faut commission bi egg pour que ñu mën a xam kañ la ñuy dem élection ñoo war a jéggulu sénégalais yi xamul lu ñu ko jëndee woon mais jaru ko tey ñu dem ba tey ñun ñu waxoon loolu jamono jox ñu dëgg te tegu ko woon suñu bakkande ak parparloo de dañuy déglu boroom xam-xam yi xam yoon ñu wax ñu gëm li ñu wax mooy commission bi bu dee dul ko ibbi te commission bi sax même bu fi nekkoon waru tax ñu reporter élection yoon mu ne bu dee ni yoon da cee dugal loxoom maanaam Cheikh Ndiaye def plainte mi ñu tuumaaloon corruption ci procureur plainte bu xase bu dugg rek dana war a arrêter commission bi liggéeyu commission bi. parce que ñoom ñu weddi ko. bi ñu waxee loolu ñoom ñu weddi ko. ñu dem ba Macky ne reporter na élection yi ñu ñëwaat joxaat dëgg ñi ne woon dañ ko waroon a arrêter kon ñoom ñoo nekkul woon ci dëgg. te tey jii dem nañ ba jamono ñu ne nekk ci dëgg xam nit dina ñàkk a nekk ci dëgg fekk xamul maanaam xame di dal ko mais ñoom danoo xam ba pare di def maa tey xaar ba tey ñu ne non commission bi léegi suspendre nañ ko liggéey commission bi léegi nan fexe ba léegi ñu instruire le dossier ibbi information judiciaire pour leeral loolu mooy mbir mi tàbbi na géej parce que bu ñu nee instruction kenn amul àpp ñaata weer la ñaata jamono la kañ lay leer kon tey jii yi ñu doon wax yooyu yëpp mën nañ jàpp ne dara du ci dëgg te dañ doon fooy réew mi loolu tax képp ku ci amoon responsabilité muy journaliste di politicien di ku mënti doon jéggalul sénégalais yi léegi nag bu ñu jógee ci lii pour man Macky Sall warootul nangu sax ñi daje naan ñi ngi marche ak ñi ngi liwa moom dafa war a xam ne juum na moom ak ay nitam mu jàkkaarloowaat ak sénégalais yi wax leen ni élection yi dañ koy amal te duñ egg 15 décembre
maanaam loolu muy dëgg nekkuñu ci dëgg te ñoom dem na ba nangu ne nekkuñu ci dëgg lañ jàppoon bàyyi nañ ko mais li fi des léegi nan organiser campagne bi ñu dem élection ci daar même bu mënul nekk ci weer wi jege na ñu xool mois de mars ñu xool nan la ñuy dégloo ci benn bis ñu fexe dem ci élection ci jàmm ak ci salaam te tey boo dégloo les détenus politiques seen conférence de presse bi li ñu wax muy dëgg ñoom xaaruñu woon ci Macky Sall ñaan ay loi d'amnistie lan la ñuy xaar ci Macky Sall mooy mu organiser woon élection président bi ñëw après ñu xool nan la ñuy def ak ñoom pour mu libérer leen. pour mu man lenn moo mën a libérer Sénégal mooy ñu dem ci élection ci jàmm ci lu gaaw ñu war a bokk ki war a gañe Sénégal jóge ci lii jàll ci leneen. mais fukki at ak ñaar ci ay tappale ak ay kàcc ak ay dóor marto loolu moom dañ ci doyal. mais lii moom bu nekkul yabel kenn xamul lu mu doon. maanaam tey jii ñun ñu toogoon ñu jàppee nu danoo contre Macky Sall ñun de am nañ dëgg mën nañ siggi mais képp ku jàppoon ci report bi ba mu toll fii di ko lay ay commission d'enquête parlementaire war nga jéggalu Sénégalais yi xam ne ab tappalekat nga boo xam ne sa bopp la gënal sa réew. kon mi ngi noonu. En tout cas nee nañu plainte bi sax ba mu ko jébalee procureur le 29 janvier la woon defe naa 14 jours. ñenn ñi sax boobu Macky waxagul report. waaw dugal plainte mi ngi noonu boobu waxaguñu sax waxi report. te am na sax ñu ne est-ce que du procureur bi moom moo bëggee li ni mel moo seetaan ba mbiri egsi fii muy doog a wax ni ubbi na ab information judiciaire son yi boobu. waaw jërëjëf ma jigéen am na solo xam nga jamono bi fi mu toll da lay jàngal lu bari ci loo xam ne dafa commencé di seey xam nañu ni barke alal dafa wàññeeku boo seetloo bu njëkk li nga mënoon ci 1000 francs mënatoo ko ci li nga mënoon ci ñaari junni mënatoo ko ci maa ngi fàttaliku bi may nekk daara ji yàggul ay 2004 2005 2006 bi may nekk daara ja boo masaana am 2500 dak pour yow moom risque nga maanaam donga yi moom booy wax ak ñoom bakkan ngay waxee dafa amoon valeur te xam nañu ñi xam na ni xaalis valeur bu mu amoon amatu ko dafa xaw a des noonu yi nag la am njàng di commencé di ñàkk barke ak di ñàkk valeur ci réew mi ndax boo seetloo ay diplôme ku ko masaan a am dañ lay xoolaat ci njàng nit ñi nag léegi dañuy sonn dem jàng ji ba Canada jàng ji bitim réew jàng fu nekk bu ñu ñëwee la ñu jàngoon ci ay am ko ci ay diplôme fees dell ñu lay woowee nit ku màgg ci réew mi nga toogoon ci ab place ñu lay xaar nga daal di appliquer li nga jàngoon dafa mel ni léegi dafa wàññeeku ndax yëpp fi réer ci penc mi dëgg gi yëpp réer am na ko jàngi woon dëgg googu te tey mënu ci àddu lu xew ndax conseil constitutionnel bi nga xam ni président Sall moo ñu waxoon wanoon ñu dooleem ca référendum ba bi mu amee li mu bëgg gars yi dañ ñu kër këpp ñu daal di dem wax ci mandaam mu ni mandat bi kat dem na ci conseil bi ñu ni ko ñun kat mënatuñ koo wàññi maanaam daal affaire yi moom nee na bëggoon na ko wàññi conseil bi ni ko doo ko laal ndax fii la yem boobu déggaloon nañ leen bi ñu demee ba jëmmi jamono ñu dem ba jaaxle ñëpp ni complice PDS la te man du ma ko weddi ci waxi maire Woré Sarr ji dafa am lu ma ci jàpp ñun ñuy ay boroomi xel di xalaat mooy ñun kat xamoon nañ ni Karim Wade mars lay légal ñoom xamoon nañ ko Karim Wade xamoon na ko waa parti bi xamoon nañ ko même conseil bi dama jàpp ne xamoon na ko parce que dossiers yi ñëw ci ñoom ñëpp xam nañ ku ci nekk fi nga toll maire bi ni mars moom dina fekk ñu légal comme dàq nañ ko bu ko defee ñu mën a dellu si waat Karim mën a ñëwaat ci réew mi ñu continuer comme def nañuy pexe ba pare kon ñoo ko tey léegi nag assemblée dugal nañ fa mbir yi commencé nañ di lëñ bët génne nañ seen ab loi ay député voté nañ ko ba ñu xëy ni kër këccit ni dàq nañu élection yi ci lan à cause de benn parlement d'enquête boo xam ne ñoom lañ doon def tey nee nañu dañ koy ajani ndax li nga xam ne mooy juge bi ak seen plainte bi waa léegi ba ñu demee ba xam loolu nii foofu la dooree juge toll te Omar wax na ko léegi plainte bi moo jiitu report yi léegi lu tax sukkandiku ñu woon ci plainte boobu juge yi defoon lijjanti mbir mi tey ñu ñëw ba yegg si fii daal ne non il faut ñu parlement bi daal di arrêté seen liggéey bàyyi ba juge yi pare ba pare yooyu dafay nekk leneen loo xam ne day mel ni kon ana njàng ma ñu jàngi woon ana valeur u jàng ana borom xam-xam yi nekk ci réew mi report bi ñuy wax tey man mi gën a tuuti Aliou damay toog ni report bi kat kii nee na fii la teg ak fii waruñu koo puus te ñoom juristes yi gën a mag wala yenn politiciens yi bu ñu toogee daal ni ñoom it fii lañ ko teg léegi kii day ñëw yor kayit nii fii lañ ko teg kii ñëw yor kayit nii fii lañ ko teg la Oustaz Alioune Sall doon wax kon mooy luwaay tubaab dafa bëri ay njuuj njaaj bu leen arrangé bu leen arrangé wul affaire bi leerut président Sall lii mu def kenn xamul fu mu ko teg ONU wax nañ CEDEAO wax nañ ku nekk wax nañ Abdou Diouf mi ne woon moo créé conseil constitutionnel moom ci boppam wax na nee na nañu respecté loolu kon léegi lan mooy problème bi ba ñu pousse élection yi fan la ñuy jëm ak ñun maa ngi wax xalif généraux yi ak njiitu jàng beeg ñëpp maanaam
ñu rek def comme ni CEDEAO ñëpp def ginnaaw bi ñu wootee ñun fekk si nañ leen ci bëgg dëgg bëgg jàmm bañ a toj bañ a yàq bañ a wax kenn lu ñaaw waaye yaa xayti ñi leen jege bu dee xalif généraux yi mënuñoo dégg li xew ñi leen jege nañ leen wax ni leen Sénégal amoon na datu élection président Macky Sall moo ko dàq ni réew mi amul jàmm te réew mi am na jàmm wax dëgg yàlla réew mi moom ñëpp xam nañ am na jàmm macha allah léegi nag bu ñu fekkee ni date de 25 boobu saa mi ngi ko wax ci suba dañoo romb mars xanaa waruñoo romb mais 15 décembre moom man soo ay bu gëw ma ni président Macky Sall dana fa jeg-jeg ak ñun xëy na mën naa am daal mu yàkkale ñu mais gëw ma ni dana dem ak ñun ba 15 décembre waaw 9 mois de du 9 jours yàgg na lool su kay na ndax la dara naa nekkoon Macky Sall dama ko da ngaa bëggoon waaw moo tax nag ma rus duma ci wax yoxal saa joxal El Hadj ma jox El Hadj El Hadj gis dégg nga de ne juge bi mu defee plainte beeg léegi def na 14 jours bien avant sax président bi di def report ñenn ñi ne est-ce que moom tamit toggul woon di seetaan mbir yi mënul woon ko arrêter dès le début. waaw xam nga Ndawa day faral di wax benn wax mu ne dalinu waxtaan dafa jafe dalinu waxtaan boo seetee bu ma ñëwoon awma bëgg a wax ak son yi bu xaw ma lu may wax ak moom li may njëkk a wax ay wax yu ñàkk xorom lay doon laa ngi dégg léegi nag bu affaire bi déclenché nag wax ji di soog a démarré dalinu waxtaan pour man report PDS bi dalinu waxtaan la parce que bi mu amee rek le président Macky Sall profito aj élection yi ñu commencé di ubbee naan ay dialogue ak ay kërëb est-ce que nekkul lu ñu préparé woon parce que ku déglu waaw maire Waré moom laa wax ne la dalinu waxtaan la maanaam moom la ñu def pour entamer lii nga xam ni ñu ngi koy wax nii parce que xamutoon moom wan yoon la ci jaar parce que avant am na ay nitam yoo xam ni ñu ngi doon génn di wax mais nan lañ koy defee nan la ñuy amee situation boobu parce que processus électoral baa ngi dem tegu na fi mu tegu mais il faut mu am ñoo xam ni dinañ ko jouer kii wokkatu bu dajee gestu la moo tax mu jàppale waa PDS comprendre nga maanaam li PDS bëgg ak ay bëgg-bëggam dañoo méngoo mu lëkkale leen jël ay député am jox ko PDS xam nga tout en sachant que ni PDS mi ci lañ nekk ay caaxaan kese la waaye caaxaan googu day mën a tax mu ne demoon xam nga président Macky Sall lépp lu muy def danaan la yow yaa ko soxla maanaam dafa mel ni day génne ay nit ci problème fekk boppam lay génne ci ay jafe-jafe mooy amnistie bii rek ba ci amnistie bii muy wax génn ci problème yi léegi nag du ne moom mais génne kii ci seen problème maanaam prisonniers yi ñoom ñëpp ñu libéré kenn dootu topp kenn lu fa xewoon sax ci diggante boobu ñu raatale ko te diggante boobu ya fa xewoon ci biir loolu nga defee ne yow yaay am na ñoo xam ñi ngi defee ne prisonniers yi ñoo ci kii fekk moom ci boppam mooy lijjanti ay mbiram ci kaw ci sa yow li ngay ñëw ne dafa lëj mu lijjanti ci ay mbiram maanaam boo ñëwee sa problème day xool problème bi nan la ko mën a utiliser selon moom ay jafe-jafeem bu gisee ni am na ci bunt pour mën koo lijjanti ay jafe-jafeem mu ne mi ngi lay jàppale fekk boppam lay jàppale moo ciy jariñu bu ngeen paree di nga ne pourtant waa ji de moo ma ëppale ci mbir mi c'est que noonu lay fonctionner ci yu bari yoo xamante ni bi ñi ngi koy gis mbir yi di dem parce que moom moo am jafe-jafe maanaam jafe-jafeem mooy candidat bi mu yaakaaroon ni du jàll parce que liñ doon wax ñoom ñëpp ñu gëm ko mooy kenn du jàll ba jox ay sëriñ sax ñu wëndeel ko ci réew mi defe ne baatin la te fekk du baatin du dara lu ñu leen wax la rek ñaan diw du jàll di kii sëriñ si kii di ko wax fekk na lu ñu leen jox rek la yaa ngi dégg moo tax it am na ci sëriñ yoo xamante ni bi affaire ba jàllee yéemu nañ ba tax ñu leen di vaar ak fu ne ñu fay dugg comprendre nga parce que seeni bëgg-bëgg lañ leen waxoon yëf yi demeewu ni léegi nag jaxasoo na parce que xam na ni problème am na léegi nag bi problème amee muy bëgg a régler problème bi fekk ne PDS ñoom it seen mbër mi am nañ jafe-jafe mu ne mel ni da leen di jàppale pour régler léegi jox leen ay député li jënt ci ay problème am yokkaale ci mandat fi mu doon na soxlaa dut mbir moom léegi mi ngi ci beneen mbir maanaam day mel ni léeg-léeg kii na léegi mandat bi moom kii bi moom yokku na report bi moom def na ko ba noppi parce que fi mu doon dafa yàq diggante bi parce que timing bi baaxatut
parce que fi mu toll nii tey même ki nga xam ni mi ngi taxaw di la wax ne la élection le 25 loolu mooy lim lay wax mais moom ci boppam xam na ni mënul la ne parce que li tax munta ne mooy koo xam ne da daan am date boo xam ne bi am na ko 6 mois di ko préparer ñu dem ba jour ba mu am kayit yu manqué ñu naan fii kii bi ñëwut feelee ñëwut boo ko bëggee wax rek la ko ci kii bu boobaa da ngay xëy rek ñu ne ah yéen a ko bëggee nii de kon donc xam nañ ni ala kulli alin date bi du mën a tee nekk kii mais moo tax comme li ay Nations Unies wax ne nañ ko organiser ci ni mu gën a gaaye mais il faut nit ñi tamit téye foofu pour wan ko ne ko c'est le 25 boobu yitteeluñu parce que wax jooju genre wax la yoo xamante ni bii rek moom la ñuy lool mais li doy waar mooy député yi théâtre ji ñu nekkee woon fan yi fële ci assemblée ñu jekki-jekki ne leen théâtre bi jeexal na théâtre la woon quand même soo dégg bu ñu demee ba lay wax ne la Abdou Mbow moo war a déglu ay juge Abdou Mbow bu Thiès. Abdou Mbow virus bi day naaw. virus bi day naaw. moo war a déglu juge moo war a toog di déglu ay juge Abdou Mbow. virus bi day naaw. xam nga c'est que loolu mooy problème mu réew mi Abdou Mbow. virus bi day naaw ñu mën naa déglu ay juge Abdou Mbow. nee na ban virus day naaw. virus corona bi leen woon day naaw. man ma fi wax ne day naaw Gomis jàppale ko ci ne waa day naaw. saa ne ko fan lay naaw. Gomis men Gomis ne virus bi day naaw. est-ce que ay maire Woré Sarr war nañoo toog di bokk ci di lii ñii di nii di. ma ne bu fekkente ni bi ña nga koy def ñoom la concerné mais man xam nga fi mu toll nii man ma jigéen li may wax nii. du mi ngi may ñàddal maire boobu pour bëgg ma kii ma naan est-ce que xam nga nekkuma ci maire bi moom kese mënut a def lenn PDS kese mënuñoo def dara laa la bëgg a wax maanaam dafa jafandu ci PDS. pour bëgg a def li mu bëgg a def. c'est que mbir mi. la lay gagné ci PDS lan lay gagné PDS li muy gagné mooy fi mu toll nii tey jàpp mooy li la kii wax sànq ne la maire nee na bu ñu demee kii mbir mi dina normal. léegi bu ko defee bu boobaa Karim mën a bokk. kii loolu la lay wax waa koñ bi. waaw xam nga fi mu toll nii loolu lañ leen di promettre te fi mu toll nii ñoom xamuñ ni. suba sax gis nga yàlla crime parfait amul mars boobu maire bi tudd sax du hasard. gis nga crime mën nañ ko organiser ci même mois de mars. fekk Karim légal. gis nga crime mënut a parfait. y a pas de crime parfait. marsam boobu gis nga audio yi li ko génne sax xamuñu ko. du hasard. comprendre nga crime parfait amut waaw léegi nag mi ngi des nag ki nga séqal deal bi ndax yéen a bokk gis-gis parce que ñëw moom xam na say bëgg-bëgg mais ay bëgg-bëggam yow peut-être xamoo ko peut-être am na neneen nu mu mën a doxalee sax say bëgg-bëgg ba sànk la lu ne mën naa ne parce que ak président Macky Sall paaka bi mu paaka ñaari boor la. waaw ki la sànk 8 ans. nii la kaay ci mën na lu ne 8 ans la lu ne mën na ko doxalee parce que fi mu toll ni tey lee muy jéem a lijjanti ne la muy jafe-jafeem bii mu ne nga xam ne moom lay jéem a rek la naan ay amnistie ak ay kii ak laak lële. ko de waxoon na ne yaa ngi dégg waxoon na ci waxu amnistie waaw sax. ñoom nee nañ bëgguñu bu leen kenn dugal ci lool. waaw yaa ngi dégg. mais mën nañ leen ko forcer xam nga Macky dafa yor pikiiram comme le kii ba doon wax naan maire ba doon naan xaw ma galo bi muy maye boobu xale bi doon wax kii naan lal la. ñu nekk léegi fi mu doon nii Macky fi mu doon dafa yor kii dafa yor loolu. pikiiram naan forcer leen ko amnistie bi parce que amnistie bi du pour moom waaye pour boppam la. parce que yaa ngi dégg boppam la ak ay ñoñam. parce que ay ñoñam ñooñ tamit dañoo nekk ci ay jafe-jafe parce que dañ ne mais jomaay mi bu jàllee sànq ñun fu ñu koy waxee ji président lii il faut nga lijjanti ko léegi ci kaw muy lijjanti loolu li dàqar ci waale ci ay mbiram. waaw waaye Sonko de moom ne woon na lu ma sa nangu ñu koy dugal ci mbirum loi amnistie pour di ko baal di baalaale lépp lu fi jot a xew lii lañ leen indiloon tey ci actualité du jour di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah.